وزق قلوبنا مع الجواري للبر والتقوى بجاه ناسي وسليا أزكى صلاة دافها هنا وباء من جراد مانها علي والآلي بأبدل سلام أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيق إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di jëlee ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di siyaar bu baax Serigne Cheikh Fall jëmb di ko ñaanal mu yàgg fi lool moom it te ànd ak wér waaye di siyaar bu baax Serigne Saliou Touré di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ginnaaw loolu it ñu ngi siyaar bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ibnu Serigne Mbacké Madina di ko ñaanal moom it mu yàggal liggéeyal borom Touba maamam ja ku ne xam na ne nag tey jii ñu ngi fii ci randu leen ci bis bi nga xamante ni sëñ Lamine mu baax mi moo koy yàgg di taxawu di ci delloo njukkal Cheikh Mouhamadou Moustapha di maamam mu mel ne it def na ko ay at waaye ren jii ñu ànd ko waa Madina TV nga xamante ni tey ñu ngi dalal kenn ci kàngami borom Touba yi ñu gën koo xam ci sëñ Mbaye Thiam di xam borom xam-xam waaye di kenn ci jàmbaari borom Touba yi sëñ Mbaye ñu ngi lay siyaar bu baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér te mboolem naal yi mu naalal maamam ju tedd ja Cheikhul Khadim mu mën koo defee ak njortam ba naal yeneen naal te nu ànd ko ak moom ci barkeb Cheikhul Khadim ziyaara bu baax a baax Serigne Cheikh Fall jëmb waaye di ziyaara bu baax mboolem njabootu Serigne Touba bi yëpp di ziyaara bu baax jàmbaari Serigne Touba ji nga xam ne moo ko nekkal ci dëkk bi muy Cheikh Saliou Touré di ko ñaanal baax suñu borom guddal aw fanam taw dolli ko may wér ci barkeb Serigne bi di ziyaara bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Amine nga xam ne mooy doomi Serigne Mbacké Madina mi nga xam ne moom itam Serigne Modou Moustapha mooy way juram ni nga ko waxee Serigne Mbaye bis bi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Amine at mu nekk daf koy tànn di ci delloo njukkal maamam di tedd ja Cheikh Mouhamadoul Moustapha bis boobu moo dellu si waat tey ñu fas yéene dikk ak yéen lenn rek ci ay waxtaan yoo xam ni da aju ci jàmbaar joojee nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha ndax waxtaane nitu yàlla subhanahu wa taala dañoo wax ni képp ko def rek day mel ni delloo siwaat nga nitu yàlla kookee delloo ko ak ruuxam muy dundaat te inna zikru saalihin tanzilu rahma kon jotaay bi jotaay bu am solo la ñoo ngi ziyaara bu baax Cheikh Mouhamadoul Amine ñaanal ko baax suñu borom yàggal ko fi ba mbooleem li nga xam moom la bëgg a liggéeyal maam ji tedd ji Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu mën koo defe ak sagoom te nu ànd ko ak moom di la ziyaara bu baax Serigne Mbaye ngay suñu wëllëre di koo xam ni Serigne Touba rek la ñor di ziyaara bu baax waa site bi nga xam ne ñooy waa Madina TV Serigne Mbaye kon loolu mooy nuyoo bi incha allah ba kàddu gi dellu si waat. ok jërëjëf sëñ Mbaye ci nuyoo bu am solo boobu ñu ngi lay wax waaleykum salaam di la dalal ci kër gi mu mel ne sëñ Mbaye tey boo ñu doon taarixal kan mooy sëñ Modou Moustapha looñ ciy waxal. Cheikh Mouhamadoul Moustapha day mel ni xam la ko bu ñu nee doomi Serigne Touba la rek day mel ni doy sëkk ndax Serigne bi moom defe naa ni waxuma la réew mi waaye àdduna sax dee su ko fi présenté di Serigne Touba moom mi nga xam ne nee na laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin ila ala ahadin axzaahu mawlaahu kon kooku defe naa ni kenn du ko présenté te Cheikh Mouhamadoul Moustapha bu ñu ko bëggoon a wax dañuy wax ni ci askanu Mbàkke la bokk ak askanu Kokki bu ko Serigne Moussa Ka di way dañu ko yow Moustapha yaa namp ngor yaa doon ngor yaa doon mbër yow ñaari wet yi nga càllaloo duñ nit ñu aay mu ne ko yaay Moustapha ma ñu tànnee Mbàkke di ko belliwaat ba ca ball ay sa samaani baay waaye ngay Moustapha ma ñu tànnee Kokki di ko belliwaat ba ca ball cokkat seen nijaay kon Mbàkke la moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Kokki soxna Aminata Lo di way juróom soxna Aminata Lo moom nga xam ni murid saadix la soxna Aminata Lo moomee bakkanam daf koo joxe ngir jëmmi Serigne Touba nga xam ni mën na wax ni sax moo njëkk a joxe bakkanam ci yoon wi da wax nañu Serigne bi def woolu woon mbooleem taalibe yëpp
ñu leen sa borom dama soxla ma war koo demal wuy ji ko waaye soo amee koo mën a demal ma des fi liggéeyal sa borom waaye keroog soxna Aminata Lo mi nga xam ne mooy waajur Cheikh Mamadou Moustapha moo jël engagement joxe bakkanam te booba ma ngi bàyyi sëñ Mamadou Moustapha ci ay at yu néew bàyyi sëñ Mouhamadou Amine Baara mu toll ci namp waaye doon gi mu doon murid saadix ak bëgg a jëfe ndigalal Serigne Touba tax na mu bàyyi doomam yooyee demal Serigne Touba ci booba liggéey kooku mooy waajuru Cheikh Mamadou Moustapha sa Mamadou Moustapha nag may gënee jamono ci Daaru Salaam ma ngi ko def ci 17 septembre 1888 ci atum tubaab waaye bu fekkee ci atum wolof bi la ma ngi ko def ci fukki fan itam xarit yoma suura doon 1306 ci gàddaay gi Cheikh Mamadou Moustapha keroog bi muy feeñ jamono ci Daaru Salaam dañoo wax ni fekk na sëriñ bi nekk ci wër dëkkam bu sell bi nga xam ne mooy Touba da dana wax ni keroog bi mu feeñee sax maam Thierno moo yónni ku ñuy wax xondandooy bu fekk sëriñ bi ci àllu Touba bi wax ko wax nañ ca booba jamono la sëriñ bi gis dëkk boobu nga xam ne mooy Touba wala sëñ Moussa Ka di wax ni looloo tax Cheikh Modou Moustapha moom Touba ndax leeru bisub juddoom moo feeñal Touba kon ci bis boobu bi mu feeñee sëriñ bi yabal sëriñ Mbacke Bousso lañ wax wala sëriñ Bousso ak maam magam sëriñ Mame Mor Diarra ngir ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadou ñu tuddee ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kon ci Daaru Salaam la feeñee ci atum 1888 ci atum tubaab waaye ci atum 1306 ci atum gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di doomi Xaadimu Rasuul ak soxna Aminata Lo. waaw sëñ Mbaye jërëjëf ci taarix bu am solo boobu xanaa doy na sëkk rek ci ñoo xam ne kon sëñ Mouhamadou Moustapha ku mat la ndax ci ñaari wet yëpp ni ñu ko waxee bu dee maam Maharam mooy maamam waaye ci wetu waajuram bu jigéen day dem ba kokki kon loolu doy na sëkk ci ñoo xam ne ku mat la waaye mat mënta weesu doomu borom Touba ci saayir kon sant nañ bu baax ci taarix bu am solo boobu waaye tey sëñ Mbaye bu ñu doon wax diggam ak borom Touba ndax sëñ Modou Moustapha doomi borom Touba la ci saayir waaye nag am na ay responsabilités yu dox ci diggam ak borom Touba loolu tey boo ñu ko doon leeral noonu koy leerale. dëgg la sëriñ Mbaye day mel ni sëriñ bi daf koo waajalal boppam ndax bi mu feeñee jamono moog Cheikh Mamadou Fadal day mel ni seen i at soreewul ndax dañoo wax ni ci juróom benn weer ak fukki fan ak juróom-ñaar la seen diggante ñoom ñaar moom lañ magantee ba tax na ñoo defandoo lépp moo tax bi ñu matee dal jàng ñoom ñaar sëriñ bi booba am na ay jàngalekat waaye def leen woolu dalalal leen boppam moo leen dalalal ci loxoom bu tedd ba moom Cheikhul Khadim Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal bi ñu noppee mu jox leen sëriñ Daam Abdourahmane Lo moo leen jàngal alquranul karim ba nu mokkal maam Thierno Birahim jàngal leen xam-xam ñu jàng ba géeju lool waaye sëriñ Mame Mor Diarra borom saam itam jàngal na leen xam-xam ndax sëñ Moussa Ka nee na booba jamono ku fi kaang moo lay seetal moom sëñ Mame Mor Diarra ku mu seetalul rek sam njàng mën nañ ci am xel ñaar waaye ku mu seetal ba ni wér na rek su boobaa ñëpp am xel mu dal ci yow ni sam njàng wér na waaye ginnaaw bi mu mokkalee alquran ba géeju ci xam-xam fekk diggante bi muy mokkal alquran fekk na sëriñ bi nekk ci géej gi waaye bi sëriñ bi ñibbisee ci la daldi bi mu demee gànnaar ci la daldi woolu Cheikh Mahamadul Moustapha mii ak Cheikh Mahamadul Fadal ñu fekk ko gànnaar sëriñ bi foofu la ko tàmbalee tarbiyal boppam sëñ Touba moo ko tarbiyal boppam moom Cheikh Mahamadul Moustapha ci gànnaar googee la ko tàmbalee waaye bi sëriñ bi ñëwee ci yéen Jolof ci la ko woo moom Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadal rakkam ak sëriñ Massamba seen baay ak sëriñ Mor Roqaya Bousso bi ñu ñëwee mu ñu leen man kat dama dul bàyyi kenn sëñ Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadal xam ni ñoo moom loola mu ñu leen duma magi kenn sëriñ Massamba génn xam ni moom loola mu ñu duma ndijaay kenn sëñ Mor Roqaya Bousso xam ni moom loola mu ñu li fi nekk kat day jaay képp ku jaayante ak man di jëfandigal di bàyyi tere daal li fi nekk mën nga ci am waaye képp ku deful loolu itam li fi nekk mënoo ci am dara keroog la Cheikh Mahamadul Moustapha mii daal di jaayante ak Serigne Touba moog Cheikh Mamadou Fadal jaay seenu njuréel jëndee ko ak taalibe nga xam ne ak taalibe rek ko mos a ñor muy tarbiyoo foofu ci Thiène Jolof nga xam ni daana wax ni lu doomi lu ab jàmm defal Serigne Touba rek Serigne Touba ma jur waaye defal naa ko moom bu dee kaamilu alxuraan kenn ëpp ma lu mu ko bindal ndax bindal naa ko ñeent fukki kaamil ci sama loxol bopp ñeent fukki kaamil bindal naa ko Serigne Touba bayal naa koy tool taxanal naa ko sampal naa koy nekk kon lu ñuy defal Serigne Touba rek ci ab taalibe rek Cheikh Mamadou Moustapha defal na ko Serigne Touba waaye foofay Thiène Jolof turam lii di Moustapha Ndiagne foofee la ko tuddee ndax
da daan roy Cheikh Ibrahima Fall ci taalibe ba bopp bi da koo bàyyal mu ni say talu koo wat talu koo peñe ngir liggéeyal Serigne Touba foofee ci Thiène Jolof la liggéeyal Cheikhul Khadim liggéey boo xam ne ni ko taalibe yi Cheikh Ibrahima Fall di defee Serigne Mandumbe di ko defee noona Maam Thierno Birahim di ko defee noona noonu la ko Cheikh Mamadou Moustapha doon defee te bi mu ñëwee Njaaréem itam mu nekk ca loolee dundam gépp da ko joxoon Cheikhul Khadim gëm ko lool nag wóolu ko yaakaar ko def ko muy léppam nga xam ne daana wax ni Serigne Touba day lim ma wax ma teg ci sama bët lim ma wax te gisaguma ko loolee laa gën a gëm kon Serigne Touba defoon sëriñam jàppewu ko woon muy way juram waaye sëriñam la ko jàppee woon jël Serigne Touba jox ko mu def ko léppam nga xam ni ñi bokk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu ay rakkam daa ne leen wax ni yéen du ngeen samay rak samay doomi sëriñ ngeen nga xam ni bu leen mësaan jox ñu xéewlu ba noppi nga xam ni ñi nga xam ni ñoo mujj ci njabootu sëriñ bi moo leen yar waaye bu leen mësaan jox ñu xéewlu ba noppi day jël dara ji jox leen ni leen fomp leen ndax yéenay samay doomi sëriñ kon foofu la tegoon sëriñ bi Cheikhul Khadim yaram daw na ndax ndeysaan li nga wax dafa am solo lool ci sëñ Mourou Moussa li ma ci jàngatee mooy tey bu yoon wi accès fii sëñ Mourou Moussa moo tax ndax ku ne xam na ne booba sablaat ak ñi ko mag ñi mag ñëpp daanaka ay tuut tànk lañ waaye taxawaay bi sëñ Mourou Moussa am daw na yaram lool ndax taxawu na njabootu Sëñ Tuubaa gi taxawu na mag ñi waaye taxawu na liggéey borom Tuubaa gi tey ni mu def politique bi mu def ba indi raay bi ba àggale jumaa ji fi mu àggale nit ñi wax nañ waxtu wi jot na waaye nag loolu faaw ñu ñëw ci ni mu def ba indi raay bi biir Touba ba mën a àggale jumaa ji fi mu toll kon sëñ Baye. xam nga sëriñ bi dafa waxoon ni man jikkoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yor te jikkoy rasulullahi xajul ci kenn moo tax ma séddale ko sama doom yi daan ni Mouhamadul Moustapha mooy rasulullahi xarfan bi xarfin jubóo gi ma jubóog saa borom ba lu ma ko wax mu def loolu Mouhamadul Fadal laa ko jox Abdul Ahad alquran laa ko jox liggéeyloo gi ma daan liggéeyloo jaam ñi ngir jariñ leen mag ak Saalixu taalif gi ma daan taalif ngir dimbali mbindeef yi mag ak Suhaybu daan ni ñaar rek laa ci wutale muy Mouhamadul Amin ak Mouhamadul Bachir daan ni Mouhamadul Amin li tax mu wutale ko mooy moom day mer te man du ma mer te Mouhamadul Amin bu meree yàlla mer daan ni Mouhamadul Bachir nag ëllëg man maay aljanna man Seexul Xadim aljana googee nag saa borom jox na ma daaba joo xam ni ku ñëw ci man ca aljana joojee ca ngay war Mouhamadul Bachir moomee mooy conduire daaba joojee yaasal minna moo tax mu amin yaa rabbal moo tax mu ne jubóole nag Mouhamadul Bachir nag ndax mu mën leen a andi ci man waaye li ma jubloo leeral rek Mouhamadul Moustapha mooy rasulullahi xarfan bi xarfin da ngay xool ci saayir li mu nduroog yonent bi dafa bari xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi ibnu Abdul Muttalib moo ko jur waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha Abdullahi xadimu rasul mooy way juram këre Aminata moo ko jur kii soxna Aminata Lo moo ko jur waaye kële da ngay xool bi mu amee 40 ans lan ko jox nubuwa ba amee 40 ans lay door a doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye kii du amee 40 ans la bàyyam wàcc mu door a doon yoon wi doon xaadimu rasul kon bi muy doon sëriñ bi dafa nekk sëriñ Touba bi ko sëriñ Moussa Ka di tàgg ci xas nag hël fil wara dafa wax ne hël fil wara man sakka annal Moustapha warisal xadim wilayatan doom moo di bàyyi ndax am na ci mbindeef yi kenn koo xam ne ma ngi sikki sàkka di Cheikh Mamadou Moustapha moo doon sëriñ Touba ci wilaya loolu kat bu ko kenn sikk ndax doom mooy bàyyi hël fil wara man sakka annal Moustapha warisal xadim wilayatan doom moo di bàyyi ndax fal Moustapha warisal xadima bi fadlihi wa bi joodihi wa sujaahihi doom moo di bàyyi nee na Cheikh Mamadou Moustapha moo doon Serigne Touba ci ngëneelam doon ko ci jàmbaaram waaye doon ko ci lawetam sujaahihi moo ko doon ci wa bi joodihi moo ko doon ci tabam wa sujaahihi moo ko doon ci njàmbaaram waaye fal Moustapha warisal xadima bi sirrihi moo ko doon ci sekkereem waaye wa bi ilmihi wa bi xilmihi doom moo di bàyyi doon ko ci xam-xam doon ko ci lawet moom Cheikh Mamadou Moustapha kon daal ci gàttal da koo doon ci lépp waaye fal Moustapha warisal xadima bi nuurihi wa bi jamaalihi wa jalaalihi doom moo di bàyyi kon da koo doon ci lépp waaye taxawaay bu am solo la taxaw ndax war naa fexe ba ni ma la ko waxee dénkaan yooyu bokkoon na ci yóbbu Sëñ Touba te xaddu damm waaye bokkoon na ci fexe ba jumaa yi Touba taxaw nga xam ne loola ci projet yi la bokkoon waaye mu fexe ba njaboot gi fi sëriñ bi bàyyi te ñu ay ndaw ñu fexe ba du ñu jooy seen bàyyi
nga xam ni soxna May nee na yéex naa xam ni Cheikh Mamadou Moustapha ñoo bokk baay man ak moom ndax damaa foogoon ni ndax Cheikh Mamadou Moustapha del daan wax ni yéen sama doomi sëriñ jàppee leen ñoom ñi nga xam ni ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa mu leen xoolee sëriñ bi nga xam ne fexe na ba ñi mu bokkal sëriñ bi te daanaka fekkewuñ sëriñ bi ci at yu bari mu fexe ba kenn ku nekk ci ñoom jooyul baayam mu féete leen mag féete leen baay ñi nga xam ne seen njàng àggul woon mu fexe ba mu àgg ñi nga xam ne seen i tarbiya àggul woon mu fexe ba seen i tarbiya àgg waaye moo tax si Moussa Ka di wax ni saxaar gii bu dul woon ak moom du ngeen amub raay jumaa ji bu dul woon ak moom ndigal la naax saay mu fexe ba yooyu yëpp taxaw ci tënk ndax ña ngi ñuy wax ni waxtu wi jige na mu fexe ba yooyu yëpp taxaw moom Cheikh Mamadou Moustapha ci njàmbaaram waaye nga xam ni jumaay Touba bi muy fexe ba jumaa ji taxaw ci ay xat-xat yu méttee métti la ko fekkoon waaye fexe na ba jumaa ji mu bàyyi ko ci ay sooroor yi yëkkatiku te li tax moo jëm ci sooroor yi sax mooy guerre bi nga xam ni moo amoon ci boobu jamono tax mu arrêté woon liggéey bi laataa guerre bee jeex yàlla dogal atte mu bàyyi ko fi moom Cheikh Mamadou Moustapha waaye ab liggéeyam daal liggéey bu am solo boo xam ni bi fi sëriñ bi jógee nga xam ne bi fi sëriñ bi waa jógee mag daa dugg siyaar sëriñ bi génn fekk ko mu toog mu ne ko Mamadou Moustapha damaa bëgg nga góorgóorlu ndax sa baay bi mag la te damaa bëgg bu fi jógee rek yaa ko war a wuutu waaye dañu ko gis Sëriñ Tuubaa neex na lool waaye buñ ko noppee gis dara du yàqu kon googu dogu la amoon daana wax Sëriñ Tuubaa ma jur waaye njuba ma doy kon Cheikh Mamadou Moustapha daal bi Sëriñ Tuubaa jógee moo fexe ba yoon wi kenn jooyu Sëriñ Tuubaa seex yi nga xam ne daana gis sëriñ bi te kenn feesul seen bët mu fexe ba seex yooyee kenn jooyu ci sëriñ bi Cheikh Mamadou Moustapha taxawaay bu am solo la taxaw ginnaaw sëriñ bi sëñ Bay xam naa ne ñun ak yow moom waa Madina TV ak yow moom xam naa ni du yam tey ndax li ñu naal bëgg koo ànd ak yow bari na ñu ngi ñaan suñu borom may ñu mën cee àgg kon da ngay daal di tàggatoo ak mbokk yi rek bu ko defee ñu yëwét jotaay ba beneen yoon. waaw xataloo ci dara wax dëgg yàlla noo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara bu baax waa télé bi yëpp di ñaanal Serigne Mouhamadul Amin liggéey bi muy liggéeyal maam ji tedd ja yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam nu yàgg ko ànd ak moom incha allahu rabbi ni nga ko waxee rek Medina TV incha allahu rabbi naa la liggéey ak ñun yëpp projet yi wax dëgg yàlla na ko suñu borom sottal ci barkeb Cheikhul Khadim ñaan bis bi nga xam ne moom lañ defal Cheikh Mamadou Moustapha yàlla na ko Serigne Touba nangu te boole ko ci bis yi mu gërëm ci barkeb Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Bay jërëjëf ci nangu gi nga nangu ànd ak ñun jotaay bi ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi taxawu la kattanal la ba li nga bëgg a liggéey lépp nga àggale ko suñu borom yokk xam-xam bi yokk wér gi te defal la ngay naanukaay ci sëriñ bi yàlla na ko Sëriñ Tuubaa def ndax xam nañ ne mën na ko am na ko kon it mbokki taalibe yi ñu ngi lay sant bu baax yéen a ngi àndoon ak seen jotaay Madina TV di ñaan suñu borom taxawuñu sëñ daara yi ñu koy ñaanal mu yàgg fi ba li mu bëgg a liggéeyal borom Tuubaa lépp mu àgg bisam bi suñu borom nangu ko te boole ko ci bis bi ndamoo ëllëg yow ma xiyam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf wazub xulubana maal jawaari lil birri wa taqwa bi jaayi naasi wasalliyan azga salaatin daafiha hana wa baan min jaradim maaniha alayhi wal ali bi abdali salaam